maxruul adab nga xam ne Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Ñas moo ko bind nga xam ne wax nañ ne bi mu koy bind am na ñaar fukki at ak ñaar ñi ne ñaar fukki at ak benn ñi wax ñaar fukki at ak benn nag wax jam wax ca mujjeg wax ga ca mujjeg wax ja dañ foog ne loolu wax joo xam ne moom moo ko waxal boppam la ku may waxee naan mu ngi ñaan ngànt bi nga ko ci borom xel yi ci wuyam wi nga xam ne moom lay wuy ci waxi xale boo xam ne ñaar fukki at ak benn rek maanaam waxi xale ba nga xam ne waxoon na ne waxi xale boo xam ne bu yarul la rek bu làq ñaar fukki at ak benn wax jooju nag wax nañ ne du waxam moom waaye dafa àbb wax ji wax jooju ki ko doon wax moom moo xamoon ñaar fukki at ak benn waaye bàyyi moom na bi ñu koy taarif moom ëpp na ñaar fukki at ak benn am na ñaar fukki at ak ñaar ci li gaay ci liñ wax mu ne mu ngi ñaan ngànt ñaanal ngànt ci borom xel yi ci ndaw loo xam ne maanaam ñaar fukki at ak benn rek la am mu waxe waa ji nga xam ne moom wax jooju daf ko am kon téere bi téere la boo xam ne war na taalibe bu nekk dëgg-dëgg boo gindee ko ci yàlla sax walla ngaa dem bokk na ci seyru bi gën a gaaw ci taalibe te gën a dëgër ci taalibe mooy mu fexe jàngarul adab boo jàngee ba xam ko rek lu bari maanaam dana ko mën a sàmmal yu bari dana ko dimbale te dana ko mën a sàmmal ak taalibeem nga xam ne taalibe man tam càpputi fam yu dafay ànd ak yar waaye wax na ko sax nenam yar mooy buntab lépp loo xam ne nit ki mu koy sàpp waaye mooy buntab bépp sóobuwaay kon téere boobu moom lañ bëgg a tàmbali mu ne Baay radiyallahu anhu ba'da a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallaahu ala sayyidina Muhammad nabiyina wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yaay mati seeqi ondari lana bi asal mahdari wal taxtafi bi nasratin taati lana bi sawar rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli walu aydan saadahu laahu fayda Baay radiyallahu anhu mu ngi yaqulu Ibrahim najlu alxaaji abdul ilahi badrina alwahaaji min baxdi bismillahi suma alhamdulillahi si tawli asimin majdi nasihatun minni ila ixwani faltumsiku tariqata tijaani tariqa mahdil fadli wa ridwani usisa bisunati walfurqaani wala samu lasima si tariqi bisa yunaalu ripubi taqiqi lastu fi aqsi tariqi tarbahu illa isa kunta dawaman tuslihu mukamilan surotahu muqarara mukabida adabuhu muhtabara muasiman li ahlihi jamian lasima alqasatu kun mutia Baay radiyallahu anhu mu ne yaqulu mu ngi wax Ibrahim mu mel ni dañ ko laaj na ko ana kan mooy Ibrahim mu ne Ibrahima mii nañ Alaaji Abdoulaye doomu Alaaji Abdoulaye la Alaaji Abdoulaye mu mel ni dañ ko laaj na ko ana kan mooy Alaaji Abdoulaye mu ne Alaaji Abdoulaye badri naa mooy suñu weer alwahaaji wala aji leeral weeru Alaaji Abdoulaye bu ko xamul
weer la wax xam ne wu leer naññ la ci xam-xamam waaw ci njubam waaw ci xam fitam ci njàmbaaram ndax jihaat na te jihaat ko amul fit doo ko def waaw am na xam-xam di nga ko am na xam-xam ndax ku am xam-xam ku ko amul doo firi alxuraan ku ko firi rek am nga xam-xam di nga ko waaye leer la moo tax mu jur doomi leer waaw ndax ñi nga xam ne am na ko muy ay doomam ba bàyyi xalifa ba ci bàyyi moo ba ci Mawlana Islaam laaj Ibrahima Niass ngeen ñu yëpp ay leer lañ moo tax ay doomam yëpp ay leer lañ waaw moom bàyyi tëdd radiyallahu anhu tuddee na bàyyam waaw biddiw bu leer waaw maanaam weer wu leer waaye tuddee ko sax weeru badar waaye moom weeru badar moom itam jur na ay weer wala sax jur na ay jant waaw bu fekkee maa laa jant bi laay ñes jant weer la woon dëgg-dëgg moom jur na jant waaw min ba'di bismillah yi gannaaw bu ma waxee bismillah suma alhamdu topp ak cant yàlla suma alhamdu topp ak cant li laay ñaan yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne lépp loo xam ne commencé nañ ko te commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim loola lii lu njàddi la waaye lu dagg la waaye lu ñàkk barke la moo tax bi mu ñëwee mu ne min ba'di bismillah yi gannaaw bu mu waxee bismillah ma alhamdu topp ak cant li lay ñaan yàlla ci tawli yàlla mi nga xam ne mooy borom may alxasim yu mag yi almajji yu teddi yàlla mu ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy borom may yu mag yi yu teddi mooy mu ngi koy sant yàlla nag fekk yaa ngi sant rek mu lay dolli ndax la in sakartum la asidanakum ngeen sante man yàlla ma dolli leen te dooleel ak yàlla wax nañ ne sax mu ëpp mayam bàyyi ne nasihatun lii ak laaye biir lu mel nii lii nii tukke na ci man nasihat ak laaye biir wala illaa ixwaan yi jëm ci samay mbokk maa ngi laaye biir sama mbokk yi lii laaye biir la boo xam ne maanaam dafa jëm ci waaw mbokk yi ana lan laa leen di laaye biir mooy faltam suku na ngeen téye tariqata tijaan yi tariqa tijaan maa ngi leen ay laaye biir yéen samay mbokk mu mel ni dañ ko laaj na ko bàyyi ana loo ñu laaye biir mu ne faltum siku yéen ñëpp na ngeen téye tariqata tijaan yi tariqa tijaan mel ni bàyyi dañ na ko waaw tariqa tijaan boobu nga ñuy téye lu ana lan moo ci nekk mu ne tariq la boo xam ne mahadil fadal yi dafa fees dell ak ngëneel tariq la boo xam ne tariq bu selli ngëneel la waridwaan ak i ngërmande tariq la boo xam ne daal dëgg-dëgg tariq boobu tariqa la bu fees dell ak i ngëneel waaye ak i ngërmande te ngërmande rek moom la ñuy wut waaw ngërmande moom la ñuy wut waaw maanaam liggéeykat bi nga xam ne dafay liggéeyal patron liggéey boobu muy liggéey di ko rafetal leen rek la ci jublu muy ngërmande la ci jublu ndax bu ko ngërëmee rek mën naa am waaw ak yaatu ci kër gi li nga ko walla ci bëgg-bëggam bàyyi nag ne moom mu leen di laay biir ci tarixa bii bu fekkee ngërmande rek ngeen bëgg waaw ak selli ngëneel ak ngëneel yu sell kon daal maa ngi leen ay laay biir ngeen gëm tarixa tijaan tarixa la boo xam ne aussi sos nañ ko bi sunnati ci sunna wal furqaani ak furqa ak alquran tarixa la boo xam ne sos nañ ko ci sunna ak alquran lu tax ñu sos ko ci sunna ak alquran ndax tarixa bii kat tarixa la boo xam ne waaw gannaaw bu mu la musulul la seytaane tarixa la boo xam ne dafa lay jéggulul yàlla tarixa la boo xam ne dafay jéggulu yàlla tarixa la boo xam ne dafay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tarixa la boo xam ne dafa lay tudduloo yàlla di nga ko yàlla wax nañu ne inna laa bu fekkee tarixa bi la muslu ci seytaane yàlla wax nañu ne ngeen muslu ci seytaane ngeen musloo ci seytaane yàlla musal leen ci ndax seytaane kenn mënu ci mucc ne yàlla moo la ci musal moo tax booy commencé sa wérde yi nga a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim wax nañu yonent yoo xam comme ni ma ko waxoon yonent wax na ne lépp loo xam ne luñ tàmbali la te tàmbali ko ci bismillaahi rahmaani rahiim loolu dafay dagg te amul barke waaye bu fekkee wan bëgg nga lépp loo xam ne yaa ngi koy tàmbali mu am barke ban doon ko tàmbali ci bismillaahi rahmaani rahiim moo tax tariqa bi fokk nga wax bismillaahi rahmaani rahiim bu fekkee laasim bi la da nga wax astaghfirullah astaghfirullah muy jéggalu yàlla
yàlla wax nañu ci alquran ni istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran yursilu samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran di nga ko Seydina Hasan dafa am benn waay bu ñëw ci moom na ko man daal damaa bëgg a doom daal moom laa bëgg mënuma fexe ba am ko mu ne ko daamal ngay bëri lay wax astaghfirullah waaw keneen ñëw na ko waaw man de ñu dee suñ dëkk daal at yii yëpp dafa tawut waaw ndox daal lañ bëgg lañ soxla mu ne ko waaw dem leen ngeen wérd leen am na ko demal nga wérd astaghfirullah waaw kii ñëw ne ko man daal dama ñàkk lool waaw dañoo ñàkk lool mën nañuy fexe daal ba xam dara man daal ñàkk naa mu ne ko demal nga def astaghfirullah waaw maanaam benn ordonnance la boo xam ne mën naay faj ñàkk mën naay faj ki nga xam ne nii dafa amul doom waaye mën naay faj mën naay andi ñi nga mën naay andi ndox ñi nga xam ne nii amuñu ndox mën na koo faj mën na koy faj waaw ñi bëgg alal it mën na koo faj ndax ay jooju rek moo lay dëggal ndax yàlla loo wax mooy na ngeen jéggalu yàlla jéggaleen mu ngeen innahu kaana ghaffaran su ko defee yursilu samaa alaykum midraaran boo ko defee asamaan dana leen wàccel dana leen wàccel ndox wa yumdidkum bi amwaalin te dana leen balalal xalal di nga wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaaran su fekkee ne maanaam da ngeen def ay tool waaw yàlla dana leen andi ndox bi nga xam ne nii waaw dafay feesal seeni déeg waaw feesal seeni ndox tool ak ndox bam tooy xet waaw balal leen xalal waaw te it yàlla dana leen jox doom ku ci amul doom yàlla dana la ko jox bon ban aaya bu rek moo taxoon Seydina Hasan ku ñëw rek boo ko waxee mu ne la demal nga def astaghfirullah képp koo xam ne yaa ngi koy def waaw yàlla dana la jéggal sa bàkkaar ndax yàlla moo ko santaane moom ma wax ne wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man nga ko yonent boobu wax na ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bu set moom daan na def astaghfirullah téeméeri yoon ci beneen riwaaya mu ne daan na def téeméer astaghfirullah juróom-ñaar fukki yoon moom astaghfirullah kon astaghfirullah dafay demee bàkkaar te bàkkaar dafay tax yàlla xewal mu téye ay xewalam dégg nga ko wala sunna la ba dañ ko sotti sunna ak alquran yàlla wax na ne ba tey gën a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla digle na lu nekk digle na ko màndu ca ba mooy waaw lu nekk diglu na ko màndu ca waaw ba mooy waaw julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom ci jëme boppam ma wax ne inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman inna allaha naka man yàlla wa malaikatu man de ak samay malaaka yusalluna ala nabi ñi dañu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa yéen ay yéen gaa yi gëm waaw yéen kay waaw julli leen ci yonent bi rek te ngeen sëlmal ci moom de waaw di nga ko kon yonent bi delloo waxaat ne loolu alquran la moo tax mu ne sos nañ ko ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloo waxaat ne képp koo xam ne julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon yàlla wax na ci hadiis qudsi ne ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon yàlla ak i malaakam daañ julli ci yow fukki yoon ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki yoon yàlla ak i malaakam daañ julli ci yow téeméeri yoon ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téeméeri yoon yàlla ak i malaakam daañ julli ci yow junne yoon ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junne yoon nag boo léegi sa mbagg ak mbaggam yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñooy ànd dugg aljana de kon kay loolu jar na rek ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ndax julli ga yoo xam ne bon waaw dafa ñaar ñi nga xam ne dañ koo gëm waaye ñaar ñi nga xam ne nag waaw bëgg nañ ko it ndax yonent ku ko bëgg doo mën a julli ci moom waaw te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne mboolem jëf yi waaw dañ la nay gaaral waaw ñaari jëf rek lañ ñaari jëf mboolem jëf joo xam ne def nga ko mooy jaamu yàlla boo xam ne yaa ngi ko def te julli la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw jëf jooju duñ ko yéegal de waaye boo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da mooy tampon bi waaye bu ko defee ñu dal di ko yéegal de waaw ndax julli ci yonent moom lépp loo xam ne tàmbale nga ko loolu dana barke waaye lépp loo xam ne it maanaam gannaaw boo ko defee pare nga julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu it dana barke te danañ ko nangu de waaw sos nañ ko bon ci sunna ak alquran bi ci des mooy laa ilaaha illallaah alquran wax nañu ne alquran wax nañu ne dégg nga ko waaw
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne wax na ne man qaala laa ilaha illallah daqala isni wa man daqala isni amina min asaabi mu ne képp koo xam ne wax nga laa ilaha illallah waaw te sellal ko mu ne dugg nga ci sama tata te ko dugg ci tataam mucc nga ci mbugalam yàlla nañ ci yàlla boole laa ilaha illallah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax mu delloo waxaat ne afdalu ma qultu anna wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah li gën ci sama wax man yonent ci yàlla sallallahu alayhi wa sallam ak waxi mbalim gaa yi nga xam ne ñoo ma jiitu woon mooy baatal laa ilaha illallah ban di nga ko ban tariqa bi astaghfirullah la ak salaatu ala nabi ak laa ilaha illallah di nga ko wan mu nekk lu màgg bàyyi nag mu ne loolu lañ sos tariqa bi moo tax mu leen koy dénk da leen ci laaye biir ni ngeen jël ko de waaw ngeen téye ko de ku ko ci téye na ko fonk waaw da def laasim yi suba angoon waaw di def wasifa benn yoon la mooy farata ji waaw su ko defee da nga gis ñoo xam ne ñu ngi wasifa ci suba ñii di ji wasifa ci ngoon waaye fekk lii cosaan li mooy waaw ñi nga xam ne ñoo ko doon def fële ca waaw faas li taxoon loolu mooy am na ñoo xam ne dañ daan liggéey ci ngoon bi te bëgg nañu barkelu ci wasifa yi ñoom ci sawee bi ñi ñëw ñoom di wasifa ci suba gi yaa am nañ ci ñoo xam ne nag ñoom liggéey ngoon ñi wasifa ñoom ci ngoon bi waaye lu mu ci mën a am rek benn du may farata de waaw lu baax nag kenn mu ngi mel ni julli gi rek waaw julli farata yi waa juróomi julli la yow yaa xam loo ci mën a naafila gannaaw diggante boo xam ne maanaam may nañ ci nga naafila waaw naafila bu la neex mën nga koo naafila heure bu la neex mën nga koo naafila ba mooy waxtu woo xam ne maanaam dañ cee tere naafila moo tax bàyyi ne wala si mu na ngeen taqoo laa si ma si tariqa na ngeen taqoo waaw taqoo wirde wi waaw wirdaw tariqa wi bi saa ci loolu kat taqoo googu waaw yon naalu ci ngay amee yon naalu ci lay amee ripu bénéfice bu doon ni koy jaay la ñu ne waaw moom bénéfice la bëgg képp koy jaay bëgg nga bénéfice ñu ne ko waaw te tariqa bii nag taqoo ko da ci góorgóorlu mooy tax nga mën a am waaw nga ñaay de ba tànqiqi ci dëgg-dëgg ak dëggal ko de waaw boo ci dëggu te dëggal ko waaw da nga ci am bénéfice de waaw falastu feq si tariqi du rek dangay jël tariqa bi waaw tarbawu ci ngay amee bénéfice waaw duul ni jël naa tariqa bi rek waaw ci ngay amee bénéfice de léeg-léeg nga gis sa ko xam ne dafay wax ne jël naa tariqa bi ba pare waaye xaj naa ko damay xaar ba doon mag déedéet ñenn ñi naan tariqa bi kenn waru ko jël te du la mag waaw yow ku la wax ne yow da ngay xaar ku la wax ne yow da ngay xaar ba doon mag de xat yi nga wax ne moom ngay xaar pour doon mag ku la wax ne yow da nga ko fekkee waaw di nga ko yow koy gaawal nga jël rek ndax tariqa la boo xam ne dafa lay gën a effacer say bàkkaar waaw tariqa boo xam ne dafa lay jéggalul yàlla la waaw bon ko yow jël ko rek te boo xamee ne jëlul la ko it yaa ngay ci diir ba nga xam ne war nga ko def yaa ngay def loo xam ne sax moo gën a métti te gën a ñàkk njëriñ waaw te amul njëriñ kon nag jël tariqa bii du ne dama koy jël da ko ajde loolu déedéet boo ko jëlee daal na nga ci góorgóorlu waaw du ne rek jël naa tariqa bi ci laa di amee bénéfice ci ngay gañee ila isa contendere da ngaa nekk dawaa man toujours rek nga taqoo ko waaw tuslihu ci ngay amee waaw tuslihu ci ngay jëriñee de tuslihu ci nga ak di ko sellal de waaw dawaa man toujours rek tuslihu ngay rafetal de mukamilan na ngay matal suratu ay sartaam na nga góorgóorlu nga fexe ba xam sartaay tariqa bi nga fexe ba xam ko waaw tariqa bi dafa am sarta di nga ko nga fexe ba xam ko xam yan heure lañ war a wasifa maanaam yan heure lañ war a fay yan heure lañ war a joxe bu fekkee da ngay yéene ci jamono boo xam ne jamono joxe la ba pare nga yéene fay su boobaa loolu du yéwén waaw moo tax yooyu fokk nga xàmmee ko di nga ko waaye sart yi nga xam ne ni rëdd nañ ko mokkaa bi nag na ngay sonnee addaa bu teggi ni tariqa bi waaye wérd na nga almuxtabara yi nga xam ne xalam nañ ko sooy wérd na nga la ci gën mooy nga jublu penku waaw am teggiin waaw bu baax ci li nga xam ne moom ngay def su ko defee nag maa sañoon maa si man na nga màggal waaw li en lii ña ñi tariqa bi na nga màggal ña ñi tariqa bi yépp na nga leen màggal képp ko xam ne jël na tariqa tijaan daal taalibe tijaan la yow na nga ko màggal de waaw jamian ñoom ñëpp nag laa waxuma màggal ñi bàyyi ñi de kenn ku nekk rek jox ko ciram de waaw mu ne laa sima rawatina nag alxaasatu xaas yi ñoom mooy ñan mooy ñi nga xam ne yàlla jox na leen ndomba tànk ci tariqa bi
maanaam ñi nga xam ne yàlla jiital na leen ci tariqa bi kun na nga nekk kay wan mutti xam di leen topp de waaw na nga topp ñooñu nga xam ne ñoo am ndigal ci tariqa bi de nag leen topp waaw ndax ñooñu topp leen mooy topp Cheikhu Tidiane ndax ñoom lépp luñ la wax rek maanaam waxi Cheikhu Tidiane lañ la wax dégg nga ko isa saranta ndem na mu ngaa soobu fi addi kaaril weddi ci joxe weddi ci soobu ci weddi wi ndem na mu ngaa dugg ci weddi wi fala si mu na nga taqoo al addaba teggin xadaral haddi kem sa dayo kem sa kàttande waaw boo na mee daal dugg ci boo dugg ci wirde yi boo xese ba dugg ci wirde wi waaw na nga fexe nag ba taqoo mboolem teggin yi nga xam ne waaw wirde wi laaj na ko de sa kemtalaay xattan te addabun na nga tegginiwu waaw fi saahirin ci lu feeñ yow baatin ak ci lu nëbbu waaw booy wirde ci mbooloo waaw ni ngay akta wirde ci sa kanam kilifa ji nga ni ngay amee horma waaw ci toogaay ba amee horma waaw ci teggin yi waaw bu waa it boo demee ba nga xam ne yaa ngi wit yow kenn it waaw na nga am teggin boobu loolu mooy tegginiwu ci saahir waaye tegginiwu ci baatin waaw mu ne tegginiwu ci baatin ci saahir ak ci baatin nag mu ne bii ci loolu yoraqa ci lay yéegee almar o waay leen ma wàtti ne ci maqaama yu ko wede waaw allahumma salli ala sayyidina yàlla dimbale daal ko dañ ko war a wéttale